Serigne Touba daa weex tàll Baye Moussa Ka nee na dëddug Bamba ga ak diineem ja bi jaaw ba yokku ko te diineem ja ak xam-xam ba am ba dàqu ko te xam-xam ba ak sellal ba sañ-sañ ba yàqu ko borom zahir ak baatin la moo tax nu topp ko li lee tax ma wuuteeg gaa yu rëy yi sewal wolof yaa ngi semmal naar ya daa jàng bay walif Sëriñ Bamba moo gën naar ya jàngoon ba wannu lef ñu weex ñaa ngi koy raamal ñu ñuul ñaa ngi daw di jëf sëriñ bee fi feeñal ceexu gànnaar nga xam ti koon dogonog melaw Cheikh Bamba baaxug wolof du feeñ ni moo mel melaw yonen Sayyiduna Muhammad ba waa Makka daa ko jiin sëñ Tuubaa rasulullahi la xeeñ nit ñi Muhammadu Abdullahi ngir aw banam la xeeñ da daa làq ay daif di fat law ba yaaki seeñ ku ñëw yóbbu may yoo xam ni seen maam ya am tikoon sëñ Tuubaa nu meloon ak adduna Baye Moussa Ka ni adduna yaa ngi mel niw fel ci moom mbaate dëñu teeñ xam nga ko adduna toll ci yow ni fel yaa wan ginnaaw adduna Cheikh Ahmadou Bamba waaye moo daw jublu yàlla nag damaa am fu ma tolloon di wax ni genn kabara moo gën julli juróomi junni sëñ Mbay Jaxate ko wax sëñ Ibrahima Samb jël wax na dëgg xam nga lu ma lay leerale li ma wax yow mi nga xam ni ndaw nga te dëkk ci suñu dëkk bii da ngay dem ci entreprise bu état bi moom société nga fekk fa directeur général muy fayeeku lu jógee fukki million ak ñett nga fekk fa am Saliou Samb moo xam ni mooy ne ci naaj wi kenn ci kër gi di daw di dem ak a ñëw di fayeeku 200 000 mbaa 300 te moo gën a sonn waa ji te ñoom ñaar ñëpp 30 jours la ñuy liggéey kii benn weeram di fay kii ay at niveau moo ko waral moo tax Cheikh Ahmadou Bamba fi mu nekkoon ci yàlla moo ko may nee na bu ma génnee tomb ñetti tomb di ko bu ma génnee tomb ñetti tomb di jàngale yàlla sëñ Tuubaa nee na sama ñetti tomb yooyu ma aadawoo di ko def di jàngale yàlla Cheikh Ahmadou Bamba nee na moo gënal yàlla jaamu yàlla gaa yu baax ya wali bihi wahabta fii aadaati maa gaaba an akabiri saadaati sëñ Tuubaa loolu rëy na mu ne des na de bu ma jaamoo yàlla benn weer yàlla teg ci balance bu ñëpp jaamoo seen ngiru dund ñu teg ko ne sama benn weer a gën a kawee wali jaalta bi ka kulla sahri fawqa ibadatil wara fi dahri niveau mooy waral loolu bëgg a ñëwaat Cheikhul Khadim tey Fatou Dieng daanu na